wàllum suukaru koor beeg ak tabaski bi Guy Marius Sagna daal àdduna jëmale ko rek ci loolu li ab post boo xam ne moom la Guy Marius Sagna daal di def Cheikh Bara Ndiaye nag daal di indi li nga xam ne rek moom mooy tontu jëmale ko ci loolu li que ne daal joxe woon li nga xam ne rek moom mooy suukaru koor léegi nag ñu daal di koy dem déglu dellu soir suñu plateau. benn bisub keroog ak tey jii wax dëgg yàlla amul luy xew assemblée nationale te yëguma ko wala sama loxo ne ca bu waxee ne dañuy séddoo ay sukaru koor loolu moom man maa ko weddi. sukaru koor amul wallahi la si barke xaadim rasul amul enveloppe ak yu mel comme dama ne la jàllo bis bi ñu nekkee assemblée nationale ak tey sukaru koor gii jàll bu dee am na paquetu tàndarma la paquetu tàndarma yii nga xam ne 10 000 francs xaw ma lay jar loolu la te dañu li ñu wax nañ moo ñu ko jox sax mooy num xaw ma nu mu tuddati Arabie Saoudite ñooñu ko jox ñu séddale ko député d'accord man loola jox nañ ma ko ma jël bu dee weesu na loolu amul benn dërëm bu jógee ci assemblée nationale ma sa dugg ci samay loxo wala ma yëg ko wala ma gis ku ko am bu dee korite gii jàll am na lu ñuy wax appui boobu dañoo wax ne ku bëgg 500 000 400 000 ba 200 000 nga ñëw jël waaye lu ñuy dagg la ci sa salaire loolu laa fa gis jël avance la quoi def nañ ko ci korite gi def nañ ko ci tabaski gi yàlla dafa dogal sax Omar Bamba Diop jël na ci moom ñi ngi koy jël ci salaire am parce que léegi bi ma déggee rek dama ko vérifié waat ne ko ndax liñ leen doon jox dañ koy dagg sa salaire mu ne ma dañ koy dagg ci sama salaire muy korite ak tabaski gi jàll bu ko weesoo amul benn dërëm loolu sama baat ne poto te xam naa ne Guy Marius Sagna moom loolu mënu koo weddi wala boo man de gisuma ko yëguma ko te xam naa ne gisuma ko gis gisuma ko yëg ab dërëm buñ jël jox ko ab député loolu amul fenn bu loolu weesoo gis naa mu wax ne ay bee màkka man li ma xam mooy bu fekkente ne assemblée nationale dafa def loo xamante ne loi mayewu ko wala ñu jël alalu askan wi wala loo xam ne teguwul lu illégal la ku ko dénoncé ma jàppale la waaye man li ma xam mooy état Sénégal bii boo demee kudd boo demee Sénélec boo demee Sonatel boo demee BND boo demee foo mën a dem am na ay bee màkka yu ñuy jox ñoo xamante ne personnel ba fa nekk dañ koy am ba ci entre ñu ngi noonu Baye Sène Mesere Guy Marius Sagna daal waxoon na di jëm ci mbirum suukaru koor ak tabaski bi nga xam ne assemblée jox na leen ko Cheikh Bara daal di koy weddi ne loolu lee amul ab tàndarma boo xam ne Arabie Saoudite la jógee moom lañ leen daal di jox xaalisu nag li jëm ci mbirum tabaski korité dañ koy daggaat ci li nga xam ne rek moom mooy seen salaire ku bëgg. waaw am na solo Ndeya man moom Guy Marius Sagna yaakaar naa ne. samay kàddu si moom daanaka yu mel ni saa bu amee mënoon ngeen dem si benn émission rek ngeen dagg teg ndax du ko teg li ma daan wax boo xoolee tey Sénégal journaliste yëpp à la une lañ ko def. yëpp revue de presse ñëpp moom lañ tijjee. Guy Marius Sagna nee na Pastef nii la fi nekkoon na fi nekk ñoom ñëpp. kon Guy Marius Sagna bu xoolee rek journaliste yi ay l'Observateur ñëpp moom lañ def à la une. di yëkkati waxam ji itam doon baat boo xamante ni la fi daanaka lépp rek mooy la fi président Macky Sall doon def loolu la fi président Diomaye di def lii rek lay signifié mais lii jar na def à la une. dañuy wane que ne déedéet Ousmane Sonko mii lim def ak kee nu mu tuddati xam naa da nga si ñëw. mais loolu jërutoon def à la une basket jërutoon def à la une. lim wax si diggante fee jërutoon def à la une. amul lu bëree bëri lu fi am si dëkk bi lu def jara def à la une defuñu ko à la une Guy Marius Sagna ni APR ak Pastef mburu faf ko fëriñ nga def ko à la une. lan moo tax loolu. waaw comme li mu wax ci assemblée dañuy la fi nekkoon ci assemblée bi moo continuer di fi ne. ndax dañoo joxe suukaru koor ña nekk assemblée ba opposition bi ak pouvoir bi ni ko loolu moom du dëgg suukaru koor amut assemblée te waroon naa am bu amoon it dara nekku ci mu ni tabaski gi séddale nañ ab xaalis gaa yi ni ko loolu moom du dëgg. ni ko société bi yëpp yi defee noonu lañ ko defee société yëpp am na société yoo xamante ni yii ma toog di wax ni tabaski ñëw nañu fay la ba pare yëkkati ni leen lii ñoo la ko jàppalee. mais loolu bu ko ensemble defoon sax dañuy tàccu ensemble te ensemble defut loolu. ensemble dañ leen yéen ñi fi am salaire bu leen neexee ñëw leen seen salaire bi ngeen leb ci ngeen dimbali ko ndax xam nañ ni député yi am na si ñoo bëri ñoo xamante ni ñoom lañ yaakaar ku bëgg dem. nga lepp sa salaire ñu dag jox la ku bëggul baax am na ñu jël am na ñu jël. ñu ne ko kon li nga wax noonu du dëgg. te ay xar assemblée da ko war a am. assemblée bii ak yeneen assemblée yi dañuy collaborer kii am na assemblée yu nekk bitim réew yoo xamante ni mën nañu jël ay xar jox ko assemblée bi. su boobaa El Malick mooy xool ñi gën a néew doole mu jox leen ko séddale ko.
assemblée yu bëri dañ koy jël yeneen assemblée yi nekk bitim réew di ko jox assemblée bu Sénégal dañuy dimbalante loolu Guy Marius Sagna moomu ko gën a xam fuuf ndax ci la ne te Guy Marius Sagna privilège yi ñu ko defal assemblée amul kenn kuñ ko defal ci assemblée waaw. kenn privilège. est-ce que xam nga ni Guy Marius Sagna moom assemblée bi mu nekk bi gars yi wotee dañ ne ko yow yaay doon député CEDEAO. réew bu ko neex lay dem te buy départ si buntu assemblée bi ni muy demee oto ya muy jël ak ay rapport baak lekk gaak naan gaak noos gaak famille aw ak yëpp ensemble bi moo ko jël en charge mais loola day tàccu de du wax ne nañ ko wàññi mukk dafa ëpp mais mënoon na ni député CEDEAO am naa passeport diplomate teggil naa leen ko bàyyi leen ma demal sama bopp mais du ko def ensemble ko jël en charge lu war ci moom ñu di ko def ñu ngi ngoy ci privilège waaw mu jël privilège yi ko ensemble jox lépp ci député CEDEAO bi mu jël lépp jël def ci poosam léegi billet màkk yi ñëw nañ ñu xool ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a jox koo xamante ni yow ñëw nga ñun la yow de benn lañ la mën a jox nga leen sama soxna ñun la sa soxna moom resuñu ko su boobaa nga dem jënd sa soxna wala nga fexe noo dem wala nga jox sa yaay mu dem ndax yow lañ ko jox moo tax am na si loo xamante ni daal man bu ma sañoon Guy Marius Sagna du ko def loolu laa def na ko Abdourahmane Diouf samp ko ay question Abdourahmane Diouf gis nga nam mu def ko fi grâce samp ko ay question tey jii mu ñëwaat di samp ay question yi amul njariñ ndax moom lam xam sa ensemble ñoom Cheikh Bara Ndiaye mii di ko tontu xamu ko ndax moom dafa bokk si ñiy dogal dafa bokk si groupe parlement bu assemblée bi ca la bokk bu fekkee dara am na fa loo xamante ni jaaduwul na woo ay dafe ni ko defee ñun ñii nga xam ne ñooy kii kaa ñu waxtaane ko doog ko jàllale si El Malick mais buy def dara dafay weesu weesu fa waa assemblée dem ba sa TikTok ba wala mu dem ba sa Facebook ba muy def naan damay laaj kooku laajut day jéebaane te yooyu muy jéebaane bu doon dëgg dañ ko si gën a naaw dañ ko si gën a yëkkati mais du doon dëgg. waaw loolu la si jublu. waaw xanaa dafa xam nga Guy Marius Sagna mooy nit ñi nga xamante ni. ay nit ñoo xam ne incarné nañ mbaax bañ fekk si leen si mbaax gi. ñu incarné si leen bëgg réew mi bañ fekk si leen si bëgg réew mi. léegi nag bu ànd ak ñoo xamante ni ñoom ni bëgg réew mi noonu lañ bëgg réew mi mu ànd ak ñoo xam ne ni mu jubee noonu lañ jubee mu ànd ak ñoo xam ne li muy def si lu baax noonu la ñuy defee lu baax bosam duutu feeñ. il faut que mu ne di nappaaje pour di yëkkati bosam moom mu mën a continuer di bëgg réew mi Guy Marius Sagna moom daa bëgg réew mi Guy Marius Sagna moom daa dëggu Guy Marius Sagna moom daa baax fekk na ñoom ñëpp ñoom ñoo ko defandoo mais bu fekkee defandoo nañ ko moom mu ne kell yem si li ñu yem ñoom bosam duutu feeñ te daa bëgg bosam chaque jour muy yëkkati ko Guy Marius Sagna dafa bëgg Sénégal Guy Marius Sagna dafa dëggu Guy Marius Sagna moom du lekk ger Guy Marius Sagna moom ku ko jox yi ay caaxaan da koy dindi bala ngay war a mën a xam loolu liñ ko jox si CEDEAO bi mu récité ko oto yii muy diŋaat dafa yor oto moom am na oto comme que am na oto am na ñoo xam ne amaguñ oto même na wax ni sama oto maye naa ko wala sama salaire bi maye naa ko mais mi ngi jël 900000 am di jël gaz waalam boo xamante ni mi ngi koy jël di ko def si otom di jël 900000 am mboolem privilège bu ko assemblée jox mi ngi koy jël kon la mu siy diŋaat bu siy diŋaat nañ toog réunion mu wax mën leen lii anduma ci wala mu ne fëgg El Malick mu ne ko El Malick damaa bëggoon ñu waxtaan si oto yi mais El Malick ñun mënuñoo xam si oto yi loo xamante ni Guy Marius Sagna xamu ko ci bu demee nag tey ba si Facebook bi mu naan xamu ci dara loolu du dëgg kon na dimbali boppam mais mu dimbali ñun ñi ànd ak moom dimbali ñun ñu koy défendre dimbali Sénégal yi ko bëgg te ñu xam ne ñun ñëpp benn lañ li ñu war a def mooy defar réew mi nag mënuñu koo def si ay xaajaloo ak yëkkati kenn nit yëkkatiku jëruñu dara da ngay def li nga war a def yàlla moo lay yëkkati mais li feeg yaa ngi incarné damaa yëkkatiku incarné damaa dëggu déedéet doonal ab défiant comme man doon ab trompeur comme man doonal li yàlla war a def si yow moom da koy def si yow par force da ko hélas gars yi neen na Guy xawul taxawaayam non na ko xool ñun la rek ñun ñoo fi nekk naan noo Guy Marius Sagna mooy opposition bi Guy Marius Sagna te loolu muy wax tey ji boo ko rocc woon rof fa Pape Djibril du doy lii mu wax tey ji billaahi bu ko Pape Djibril waxoon tey musiba dana am te bu ko waxee ñu ni waaw mooy opposition bi ginnaaw opposition bi waxuñu bu opposition bi waxee ñu nappaaji leen lii li ko xam lii mu wax nii ñu ni ginnaaw opposition amul mu wax ko bu ko opposition waxee ñu nappaaji opposition bi nañ ko nappaaji mu bàyyi li muy def gars yi nee nañ merci Assane merci beaucoup